way bi dama ko du lu ma dund mais lu ma gis nit dund la. dañ ko doon wax ma génn album en 2012 donc album bi def 10 titres mu am ay variétés yu bari comme ni ko waxee que ne seetlu nañ ne album bi aussi am na variété yu bari c'est juste que pour montrer wan Sénégalais yi que ne Aïda Samb musique traditionnelle rek lay def te tey jii yàlla def na ne musique traditionnelle mooy sama base mu ma def lenn lu nga xamante ne nii amul tey musique traditionnelle mais tey jëm nañ wutaat seetaat feneen tibbaat feneen pour que album bi nekk album moo xamante ne album couleur lay nekk dinañ ci gis façon musique bu nekk loolu moo tax ci biir album bi ñu fekk si ay genre musique bu nekk li ma waxoon naa ko un jour mooy que ni le grand théâtre c'est pas un défi mais tey bii dañ koy def parce que suñu ay fans dañuy soxla ñuy produire ci yenn série mag mais comme album bi génn na léegi laaj leen fans yi ñoom ndax pare nañ pour def grand théâtre ñoom suñu paree rek ñu pare nañ pour def grand théâtre. Je pense que ne àdduna lépp mbëggeel la tey jii mbëggeel bi nga am di ko fësal sa diggante ak sa yaay mbëggeel bi nga am di koy fësal sa diggante ak sa papa mbëggeel bi nga am di ko fësal ak sa ay xarit mbëggeel bi nga xamante ni da nga ko fësal ak nit bi la yàlla booleel nga bëgg ko donc loolu yëpp ça tourne autour de l'amour. mooy naa yuuxu naa woote naa wàllu lu leen def naa ko mais je pense que ni loolu yëpp c'était pour liggéey album bi mu nekk liggéey bu am doole je pense que ni ku déglu album bi li nga xamante ni Aïda Samb yokkaat na si maturité mais profitons nag si occasion boobu di remercier une personne boo xamante ni tey jii bu album bi réalisé woo c'est grâce à lui muy Ibrahima Ndour ñëpp ñu xam suñu diggante xam nañu man ak moom dañu xoloon xeex àndaat parce que yéene bu mu am si man la yéene bu nga xamante ne am na ko ci man bëgg ko ci man ba tax na lépp lu muy def ak man xol la koy defee te ku déglu album bi xam ne xol lañu liggéeyee album wayal na. bon pour tourner poursuite album bi je pense que ni ñëpp xam nañ ne bi album Saraba génnee je pense que ni def naa ay tournée yu bari ba dem ba bokk ci benn festival dem bokk ci festival bu mag bu nga xamante ni Espagne la nekk festival boobu noonu ay artistes yu mag ñoo fay produire donc comme album bii nag yàlla def na génn na ñu teg nañ benn plan bu nga xamante ni moom mooy topp album wayal ma lépp lu nga xamante ni nii moom moo si xew incha allahu rabbi di ngeen ko yegg te dina leen ko jottali benn programme moo fi taxaw pour le moment mu nekk programme bu nga xamante ni nii mooy soirée de lancement album wayal ma le 25 décembre fii ci biir Saraba tournée yeeg yeneen yi incha allah avec le temps ñuy dem album bi génn commencé def yoon la communication bi commencé daw lépp lu nga xamante ni war ngeen ko jot rek incha allah dinañ leen ko jottali yéen ñëpp ngeen yëg ko incha allah.